العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل هدى ورحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إخوة الإيمان ginnaaw bi nu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci sayyiduna muhammadin mi nga xamante ni moom la yàlla yónni mu nekk yërmande ci mbooloom xeet wi nekk seen royuwaay ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaara ci bis bu tedd bii nga xam ni mooy sangu bis yi di bisu ajuma in balu àq di leen baal àq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te yërëm te nungul nu sunuy jaamu yàlla jéggal na sunuy rëcc-rëcc bi jaahi seydina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam mbokk yu tedd yi maanaam sunu waxtaanu tey dafay jëm ci waajur bu nee waajur nag ko ne xam na ko ak doom li ko war ci waajuratim li ko war ci doom loolu nafar ko mu di fàttalee lu am solo la nu wax ci li nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ak li nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo ko ci wax fii muhkami tansil ci alquraanam ci kon mën na noo wax ni yuhminu almuhmin bi aqil walidayni alayhi wa waajibi birrihima wa taatihima wal ihsan ilayhima laa li kawnihima sababa wujudihi fa hasbu aw li kawnihima qaddama lahu bil jamili wal mahrufi kon war nanoo gëm ni aqi waajur bàyyi ko xel lu am solo la def ci ñoom njëkk doom yi def ko ci seeni waajur ak rafetal jëmale ci ñoom lu am solo la doonte du leenu sababoo ci ñoom wala doonte waajur yi liñ jëkke ci moom ci ak njëkk ak rafetal ak yërëm ko ak yar ko ak toppatoo ko doonte du loola waaye borom bi subhanahu wa taala moo waral ci doom mu topp waajur moo waral ci doom mu topp waajur rafetal jëmale ci ñoom waajur yi war na doom ju nekk ba tax na borom bi subhanahu wa taala qad xarana dalika bi axil waajibi lahu min ibadatihi waxdahu doona xayrihi ndax borom bi subhanahu wa taala bim la digalee ni la jaamu ma te wéetal ma man sa boroom bim sottalee rek dafa dal di tudd waajur li la wax sa digganteeg moom muy ay ayaat yoo xamante ni rot na ci alquran ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax foofu ni wa qadaa rabbuka allaa tahbudoo illa iyaahu wa bil walidayni ihsana fa imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw killaahuma
fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira sadaqallahu al-azim. ayaat yooyu mi ngi rot ci suuratul Isra yàlla wax ko ci waajur muy lu wér. yàlla nee na bi mu la bindee dafa la digal nga jaamu ko moom dong te bañ koo bokkaale kaneen waaye nag wa bil waalidayni ihsaana nga wiññiku maanaam ci say waajur nga def te ñoom njëkk akuk rafetal ak topp seeni ndigal loolu la boroom bi digle. yàlla nag lu mu digle boo defee lu mu digle boo defee boo ko deful rek danga cay am bakkaar waaw lu mu digle rek safaan bala tere. kon bu ne wa bil waalidayni ihsaanan ngeen rafetal jëmale ci ñaari waajur ñàkk a rafetal jëmale ci waajur kon loolu bakkaar la borom bi moo ko wax. mu ni nag kañ la rawatina su fekkee ni ñoom ñaari waajur yi dañoo dem ba doon mag boo dee wax ak ñoom na nga wax ak ñoom wax bu yaru wax bu dëggu wax bu rafet waaye bul di wax ak ñoom di sànni say loxo wala nga naan góor gi dafa naqari deret kenn mënta nekk ak moom wala meer bi dafa naqari deret yàlla nee na bul wax loola mooy fala taqul lahuma uffin dafa naqari deret waaw jàppal ni naqari wan nga deret kon di jooy guddeeg bëccëg waajur wi na sa yaay neex deret di la nax du nelaw guddi kon kañ la naqari deret bi mu demee ba màggat ba tële dooleem jeex booba nga nungu ak naqari deretam loo tax borom bi nii la fala taqul lahuma uffin bu leen wax mukk baatu uffin wala tanharhuma bul wax ak ñoom di leen gëdd wala ngay yëkkati sa baat muy riir di gën a kawe seeni baat mu digle ni wa qul lahuma qawlan karima waxal ak ñoom soo dee wax ak ñoom nga wax ak ñoom wax ju tedd wax ju rafet waxfid lahuma janaha dulli min rahma nga wàcc sa bopp woyefal sa bopp ci seen kanam wàcceel sa bopp woyefal sa bopp ci seen kanam bu leen wan saw tàngoor bu leen xool bët bu rafetut bu leen gëdd loolu lépp borom subhanahu wa taala moo ko digle waxul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dulli waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira nga leen di ñaanal ci borom bi subhanahu wa taala yàlla yërëm leen nin la yërëma wan bi nga nekkee ndaw mu waxaat yeneen aay ci suuratu luqmaan wa wasaynaal insaana bi walidayhi usna amalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an askur lii wa li walidayka ilaya almasiru boroom subhanahu wa taala dal di waxaat ni dénk nanu doom mu rafetal jëmmale ko ci ay waajuram ndax bu dee waajur wu jigéen yàlla mel ni dafay feeñal lenn li nga xamante ni taxawe na la ko wala ay mitit wala ay tartar yoo xamante ni am na ko ngir yow loo tax mu ni wax nan ala wax nin ëmb na la ci tartar ci kaw ay tartar loolu yàlla wax ni waajur wu jigéen ëmb na la ci tartar ci kaw ay tartar wa fisaaluhu fi aamayni mu dem ba bis dikk nga gane àdduna mu ànd ak tartar yoo xamante ni yërmaandey borom bi bu ca àndul woon keroog ruwam ga mën naa tàqalikoog yàpp yaramam loo tax mu ni wax nan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni waaw kon mu ni sant ma man borom bi subhanahu wa taala te nga rafetal jëmale
ci say waajur waaye nag yaa ngi dellu ci man. sallallahu alayhi wa sallam wax na ak saxaaba yi ni leen allaa unabbiukum bi akbaril kabair balaa yaa rasulallah. wax na ak saxaaba yi ni leen waaw ndax duma leen wax bakkaar yi gën a mag gën a garaaw ci bakkaar yi. sallallahu alayhi wa sallam ni ko aha kay wax nu ko yow mi yàlla yónni ci ñun ngir nu dégg ko xam ko maytu ko. mu ni leen bakkaar yi ci gën a mag mooy al israaku billahi wa uquuqul walidayni wa kaana mutakki'an fa jalasa wa qaala allah wa qawlu suur allah wa sahaadatu suur allah wa qawlu suur allah wa sahaadatu suur. ataa xaalas abu bakarata xultu laytahu sakata. sallallahu alayhi wa sallam ni ndax duma leen wax bakkaar yi gën a mag ci bakkaar yi. ñu ne ko ahakay wax nu ko ñu dégg ko ñu maytu ko. mu leen bokkaaleeg yàlla bakkaar yi ci gën a mag ca la bokk. ñaareel bi uquuqul waalidayni gàllankoor sa ñaari waajur teg leen ay jafe-jafe bakkaar yi gën a mag ci la bokk. saa yoo tegee say waajur ay jafe-jafe fii xamal ni yaa ngi def bakkaar yi gën a mag ci bakkaar yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko wax. te yàlla dig na ko ci aayaat yoo xamante ni ñëw na fi muhkami tanzil. loo tax kon gàllankoor say waajur teg leen ay jafe-jafe bokk na ci bakkaar yi gën a mag. bu dee bakkaaru bokkaale bi ñaari aaya wàcc na ci wenn saar ci suuratu nisaa. inna allaha laa yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasa wa man yushrik billahi faqad iftara isman asima benn. ñaareelu aaya ba inna allaha laa yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasa wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan baida in yad'una min duni illa inasan wa ila axiril ayat. borom bi ni yàlla mën naa jéggal ab jaam bu ko soobee bakkaar bu mu def mën na koo jéggal ba mu def bakkaaru bokkaare ba dee ca. loolu moo ko wax loolu la wax ci aaya bi des mu ni mën na koo jéggale ba mu des bakkaaru bokkaare waaye ku ko def fa xadif taraa duural na yàlla wala duural na isman bakkaar asiman bu rëy def na ko. te bi muy wax jooju dafa toogan ba yàgg bu jóg dafa suun woon baag mu jóg ni allah waxawlu suur waxi neen wax yu teguwul dara wasaadu suur wala seede yoo xam ne seede yi neen la seede yu dëgguwul la. ñu woo la nga war a seede nga jeng ca seede ba wax lu la neex seede lu la neex moo xam sa mbokk la moo xam ab jàmbur la. bokk na ci bakkaar yu mag yi nga war a seede nit moo xam sa mbokk la wala du sa mbokk la ngay seede na dëggu ci yow waaye nga dem seede leneen loolu bakkaar bu rëy la lu jara moytu la. kon looy seede na nga ko xam seede ko na nga ko gisee looy wax na nga ko xam waxe ko na nga ko xame. loolu mooy lu am solo ndax jullit warut a wax lu xamul jullit warut a seede lu mu xamul jullit warut a nekk di waxi neen ak waxi nax sangal loolu warul ab jullit. loolu yéen sallallahu alayhi wa sallam boo ko wax te ba mu koy wax dafa toogan waaye dafa jóg di ko wax ba benn sahaaba bu mag boo xam dafa mel lu xaw a tiit ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni aka neexan waaye mu noppi aka neexan mu noppi. kon ba tey mu ni doom mënta fay waajur mënu koo fay. waaw doom mënta fay waajur laa yajzi waladun waalidan illa an yashhidahu mamlukan fa yastariyahu fa yaxtiqahu. doom mënta fay waajur xanaa mu fekkan ko muy jaam ca lislaam di kun moom mu jënd ko goreel ko goreel ko. hadis bi jóge na ci Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu
sa'altu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ayyul amali ahabu ila llahi subhanahu wa taala qaala as-salaatu fi waqtiha qultu summa ayyu qaala birrul walidayni qultu summa ayyu qaala al jihaadu fi sabilillah. jële nañ ci benn sahaaba bu mag ci sahaaba yi ñu koy wax Abdullah ibnu Mas'ud mu ni damaa toog ak yonent bi benn bis baag ma laaj ko ni ko yow mi yàlla yónni ci jaam yi ana jën jëf moom la yàlla gën a bëgg ci jëf yi. nee na yonent bi ni ma jëf yi yàlla gën a bëgg ci jëf yi mooy julli ca waxtu wa, ñaareel ba mooy birul waalidayni def njëkk ak baax ak rafetal ak yor say waajur mooy ñaareel ba. ñetteel ba al jihaadu fi sabilillahi mooy jihaad ci yoonu yàlla. ba jihaad di am nga am doole nekk waxambaane bokk ca soldaar ya dem di jihaad ci yoonu yàlla nga dund wala nga dee ngir islaam kowe. loolu nag yool ba ca am yaa ngi dégg dafa mel ni li muy foor foor maanaam birul waalidayni moo jël martabatu saaniya ba mooy deuxième ba. li gën ci li yàlla gën a bëgg mooy julli ca waxtu wa, deuxième ba mooy birul waalidayni maanaam nga dellu ci say waajur nga yor leen, loolu moo ca gën mooy birul waalidayni. dafa am benn waxambaane wu dikk ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko man dama bëgg a bokk ci soldaar yi jihaad yor ngànnaay ci yoonu yàlla. sallallahu alayhi wa sallam di ko xool ba yàgg mu ni ko ndax sa waajur wu góor mi ngi dund mu ni ko aha kay. yonent bi ni ko fashab fa fihima fa jaahid demal boo demee nga jihaad ca ñoom. kon xoolal jihaad ni mu foore ci yoonu yàlla ndekete woote jihaad moom du fi jóg ku yor ku am waajur rek bu la neexee ni man ma tey ma dugg ci jihaad te jihaad ko ne xam na ni ku dee ci mën a jihaad ci sabilillah ko ne xam na ni moom àjjana nga jëm. kon jihaad mi ngi fi bee da ngaa yor ngànnaay waaye bii moo gën a yomb waaye moo gën a jafe ndax xol moo koy def ndax doomu aadama dafa am gàllankoor yoo xamante ni saa yu duggee ci xolam la gën a yomb gën a jafe du ko mën a def loolu dafa am waaye bii moo gën a yomb ndax bu fekkee ni fanaan nga ak sa waajur ba set nuyu woo ko faale woo ko déggoo ay jàmbatam xamoo lu muy yendoo xamoo lu muy fanaane mel na ni yow ku la joxoon ngànnaay ni la toolu xare baa ngi nii demal nga jihaad yi doo jël ngànnaay lay dem ci jihaad kon jihaad mi ngi fi du fi jóg ndax loo tax sallallahu alayhi wa sallam ni xele bi waxambaane wi demal ci say waajur nga yor leen loolu jihaad la te borom bi moo wax ni walladina haajaroo wa jaahadoo fi sabilillahi ulaika yarjoona rahmatallah ña gàddaayan dem Medina ngir yonente bi ak lislaam ña jëlan ngànnaay yi ci jihaad ci yoon yàlla ñoom yaakaar nanu maanaa yërmande yàlla muy àjjana yaakaaru am ki nga xamante ne tim dafa def jihaad bii yonente bi wax sallallahu alayhi wasallam ci ay waajur day yaakaar loola yaakaaru am kon lu jar a bàyyi xel la. dafa am genn góor goo xamante ni dafa dem ba màggat lool ci kóot ci awetam ba dikk ci kanam yonente bi ni ko yaa rasulallah ndax ñoom lépp lu leen masaa jaaxal dañuy dikk rek ci ki yàlla yónni ci ñoom dal di ko fay wax ñoom ni ko yaa rasulallah yow mi yàlla yónni man damaa am sama doom daa ko toppatoo yar ko yërëm ko dimbali ko ba mu dëgër doon mag man léegi màkka naa saa doole jeex na mënumaa defal sama bopp dara waaye nag damaa yërëmut am na ay soxla yërëmuma ca war na maa lekk war na maa naan samay dépense bi loolu lépp yërëmuma ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo xele bi xele bi ñëwee mu ni ko waaw ndax li sa waajur wii wax dëgg la anta wa maalaka li abika maa ngi lay xamal ni bis ni ki tey yow ak sa alal sa baay moo leen moom kon
looloo tax borom subhanahu wa taala nii na nga jihaad ci maanaam loolu waaye nag waajur topp ko ci bépp façon waaye nag wa in jaahadaaka allah an tusrika bii ma laysa laka bii ilmun fala tutihuma wa saahibhuma fi dunya mahrufa wa tabi sabila man anaba ilaya suma ilaya marjiukum fa unabbiukum bima kuntum tahmaluna Luqmaan boo demee ubbi saar boobe di nga ko ca gis wax jooju yàlla wax ko ca nee na toppal say waajur waaye nag su fekkee ni lan lay digal ak li ngeen di toppi moom bu dee ay wax la wala jëf du ak mooy yàlla waaye bu dee ak mooy yàlla la bu leen ca topp xamal na nga cay génne ca génneen wu rafet waaye bul xamadi fi ñoom waaye xamal na nga cay génne ndax laa taaxata li maxluuqin lil isyaani des dul topp mbindeef ci ak mooy yàlla yàlla moo ko mayewul mbindeef digle ak mooy yàlla ñu ko cay topp yàlla moo ko mayewul loolu tax muñ la su fekkee ni lan lay wax maanaam ak mooy yàlla da caa am bu leen ca topp nag bu leen ca topp ndax di topp kenn ci loo xamante ne ak mooy yàllaa nga ca loolu la borom bi wax ca sourate Luqmaan comme jaa rajulun min al ansar ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal ya rasulullah albaqiya alayya shay'un min biri abwaya ba'da mawtihima abbaruhuma bihi qaala na'am as-salaatu alayhima wal istighfaaru lahuma wa infaadu ahdihima wa ikraam sadiqihima wasilatu rahimi lati la rahima laka ila min qabliha huwa lati baqiya alayka min birrihima ba'da mawtihima góor googu bokk ci waa Ansaar dikk yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax am na luy des ci ak mbaax akuk rafetal soo amee say waajur ba nu génn àdduna yonent ni ko waaw keroog la gën a des mu ni ko yooyu yan la mu ni dee leen ñaanal yërmaane sunu boroom akuk njéggalam bu fekkee génn àdduna dee leen ko ñaanal looloo tax ñu bari di ko def ñu bari seen waajur bu génne àdduna daan ko ñaanal ak di ko saraxeel ndax yooyu da ko fay fekk looloo tax ñu bari di ko def mu ni ko ñaareel bi seen kóllëre nga toppatoo ko boo amee waajur mu génn àdduna kóllëre yam aman nga dagg leen bëggoo leen a gis doo leen xool dagg nga kóllëre goo xamante ni sa waajur moo ko war na jotal nga war koo jotal nga dagg ko bàyyi ko te loolu baaxul tere das koo tere ku nekkan seenu xarit di defandoog moom di ànd ak moom na nekk sab xarit nga koy nemmiku bokk ku sa waajur daan dox ngir bokk koy rafet ngay jóg di dox bokk ga ak di rafetal bokk ga waaye dem na ba léegi day xaw a néew sax ndax des fois nga gis koo xamante ni maanaam am na waajuram ay kóllëreem daanaka day gis léeg-léeg ngay wax waajur baa mu daa diw de man xóoma ay doomam xoolal ma loolu te boo ko waxee dañ laa sama wëllëre la wan daaw nu tàggoo kon loolu jar naa bàyyi xel sa xariti waajur ay kóllëreem mbokk gum daa jóg di ko dox ngay jóg di ko dox di ko rafetal ndax ay hadis yii dañ ceerot kon lu jara bàyyi xel la kon ayuha al abna usikum bil jihad bi taaxati al walidayni wal ihsan lahuma kama waradat al ayat fi muhkami tansil kon nuy dénk ndaw ñi ñu gën a fonk seeni waajur gën leen a yërëm gën a dégg seeni ndigal ni ko aaya yi nga xamante ni wax nañ ko ci alxuraan feeg lañ leen di digal rek ma ngay ànd ak shariatul islam rek loola itteel leen ñu fonk ko baax a baax ndax sallallahu alayhi wa sallam kat dadaa wax naa rahima anf suma rahima anf man adraka walidayhi indal kibari walam
falam yadxulil janna bakkan bi torox na bakkan bi torox na ñu ne ko ban bakkan mu ni bakkan boo xamante ni dafa ànd ak ay waajuram ba waajuram ya xëy màggat jihaatul ci ñoom ba ñàkk àjjana kon tant que say waajur ñu ngi ci kaw suuf nga nekk ci kaw suuf dafa mel ni kii àjjana war nga caa mën a am yaakaar ci sa ñaari jëmm yooyu yi toog kon lu jara bàyyi xel la kon ñoo ngi jégglu ñëpp di balu ñëpp àq di leen baal àq ci ñàkk gee teew ajum bi nga xamante ni mën naa teewunu wan ndax xew-xew yi jamono la ndax sunu goro moo wàcc nub liggéey ci alxames ji ñu koy yamale ñaan gaag yépp ca Tuubaa waaye nag ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm ndax ñaan yépp atim agsi na ndax al imam maanaa sang kan nee na ñaanal nañ ko ñëpp ñaanal ko jumaa ji kon alhamdulillah ndax ku faatu bisu ajuma nu rob la ñaanal la ci jumaa loola dal nam xel kon ñoo ngi sant ñëpp ci ñaan yooyu ndax moom ñaan huwa munaajaatun bayna al abdi rek wa rabbihi yusiru iftixaar al maxluuqi lil xaaliqi wa tadlulihi bayna yadayhi wa lujuu'ihi ilayhi innahu ibadatun asimatun yuhibbuha laahu subhanahu wa taala wa qad amara biha ibadahu wa wa'adahum an yastajiba lahum kon ñaan dafa am solo ndax mooy déyante goo xamante ni jaam bi da koy déyanteeg boroomam ni ko soxla naa la lii maa ko soxla te yaa ko am maa ngi la koy ñaan su ko defee muy toroxlu ci kanam boroom bi te yàlla moo bëgg loolu mu dellu ci moom wa lujuuhi ilayhi mu dellu wéeru ci yàlla ba tax mu di ko ñaan yàlla nag dig leen ni leen maanaa dinaa leen wuyu ci ñaan yi ngeen may ñaan kon sallallahu alayhi wa sallam nee na amul lu gën a tedd fa yàlla ci jaamu yàlla lu gën a kawe ñaan lu gën a kawe ñaan ndax maanaa ak jaamu yàlla la mu dal di leen di jàngal waxu borom bi subhanahu wa taala wa qaala rabbukum ad'uuni astajib lakum inna allaziina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirina suuratu Xaafir borom bi ni leen ñi nga xamante ni yàlla moo ni ñaan leen ma kon ma may leen kon ñuy tàllal suñuy loxo di ko ñaan di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo jiitu yàlla yërëm leen di ñaan ñu itam ñu yàgg fi te wér te yàgg leen a ñaanal lu am solo la ndax yàlla dégg na xam na ñaan xam na langue bone ñu di ko def ki nga xamante ni nag su fekkente ni waa ji dafa dem ba rëy rëylu ni du ñaan yàlla yàlla nee na kooku fa ma ko jëmee mooy jahanama kon ab jaam du rëy rëylu war nay tàllal ay loxoom toujours saa su ne di ñaanal yàlla di ñaan ci yàlla di ñaanal suñu wayu dawli yi isi du'a yanfawu maytan fi lxubur wa yanfawu lxaya wa yushibu ushur fa kullu man nasara falyadhu lana bi xayri ma yudaa li abdin ahsana sayxul xadim dafa bind ab téere bu mag muy masaalik mu ni képp ku ko xool wala nga gis ko nag ma ñaanal man sayxul xadim ndax ñaan day jariñ ña nekk ca armeel ya di jëriñ ñiy dund dina waral ëllëgatim yàlla fay la kon